jawleen dig naa si yéene kay xëy laa fas yéene ñëw faram-fàcceel ubbil mu journal bi sursoir ñu koy dooree mu taf nataalu ku maire ba Dakar yi ba woon di Barthélémy Dias dem daal en tout cas pomti bi fee ca Dakar ba ca mairie ba foo ko nag daal dina koy weesu moom la yéene kay daal di xëy ko ngay jëkk ñaka yeg moom Barthélémy Dias soo matul feeti Noël yi daal mu pale ko ca biir prison ba en tout cas mairie ba mu ngi ca yoonu ñàkk na ko sax ba noppi ndax lettre de notification ba préfet ba binoon ngir jëbal ko moom Barthélémy Dias gis na ko te nee na reconnaître ko noonu la daal di sar moom Barthélémy Dias bu fas yéenee def point de presse biir mairie ba wante loolee de antuwul police yaa ko fa fekk ci dogal goo xam ne moom préfet moo ko joxe moom Barthélémy Dias ci boppam laataa ñu ko arrêté jël na ay kaddu yoo xamante ne ni mel na li ko teme yàgg ko Ousmane Sonko nee na en tout cas daal lii dictature dëgg la te moom Ousmane Sonko sax li bëgg nii xanaa du ngeen ci xool ca noonee la ki le préfet daal di defee demandam en tout cas nga yëg nga ñàkkaay ñi seen xam-xam màcc ci wàllum yoon muy droit ñoom daal la ñu daal di wax mooy ngir ñu daal di annuler suspension boobee Barthélémy Dias am na lu mu war a def muy bindab demande boo xamante ne kayit lay doon mu jëbalaat ko ki la di préféré en tout cas nga yëg nga ñàkkaa yëg bay wéy na mbuus waay daw samba en tout cas daal fi mu nekk nii ñoom la ñuy daal di jàpp mooy fi mu nekk nii Barthélémy Dias nekkatul maire bu Ndakaaru fa mu nekk nii kay préfet la muy sàkku mooy mu daal di démissionné jóge ca poste ba inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ubbil yéene kaay bi di antenne quotidien mu xëy wat nataaluk njiital Pastef di Ousmane Sonko ak Barthélémy Dias maire bu Ndakaaru ba woon moom Barthélémy Dias en tout cas dëmb yëg na lu mel ni que tamit Ousmane Sonko laataa ñu ko police yi di arrêté moom Barthélémy Dias la mu wax daal bokk na ci mooy Ousmane Sonko dafa mel ni dañ kaa copier en tout cas daal système bi fi nekkoon moo fi nekk ba léegi bu dee moom nañu xeex seen bopp tout samay wax Barthélémy Dias moo koy wax ñu wax leen nag la tax moom Barthélémy Dias mu taxawan ngir def point de presse am bañ fekk ko fa daal di koy dëjati mooy càkkute goo xamante moom bay na gay moom sàkku woon na ko ci kile di Barthélémy Dias gi rek mu daal di jóge foofa jéemale ko ci préfet bi moom bay na gay nekk ak militant foofu ca maire mus bokk ci parti Pastef en tout cas daal nga yëg ka ñàkkaay Barthélémy Dias moo ko tëj lu woon wante soo moytuwul mu nga ca yoonu fayu way ndaw samba du naagu di tàng am na mook ci nelaw mënu kaa xam moo tax ma ne la budget bi ñu war a defaree Sénégal ci atum 2025 budget ba daal dinay gën moom jawrin bi ñu dégg peccum ndaw yi réew ma di Ousmane Sonko premier bi tey lay gën a chiffre ba nataal bi mu ngi ci point attenti quotidien mu daal di koy tegg ubbil ma yéene kaay soo koy nat kay xayma ba tollu ñe ci 6,614 milliards ay way ndaw sama xaalis la ma de looloo tax ca dëgg-dëgg moom njiital réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye woote li mu woote liiral ma lii quotidien nga fekk fa nataalu pencum ndaw yi réew ma muy assemblée tey daal en tout cas le 14 décembre 2024 mu yemoog samedi njiital réewum Sénégal woote na foofee ci assemblée dañu fas yéene waxtaane nag mooy tas bi ñu fas yéene tas ñaari constitution yi ne muy conseil économique social et environnemental ak conseil des collectivités territoriales mu ne ñaar ñooñu daal bokk na ci yoo xamante ne ni dinañ ko waxtaane la ca gën a yees nag moo di projet daal bokk na ca dëgg-dëgg la waral ndaje ga ak beneen projet boo xamante ni mooy wàllum budget 2025 mu toll ci 6,614 milliards ci xaalisug Sénégal ubbil ma yéene kaay li quotidien naama gis nga dem daal moom Barthélémy Dias mbuxum giñ ko def maanaam tàggat yi fekk ko fa muy defee point de presse ñu ne ko du fi amee sam ko jàppee mooy ak affaire politique gu ñaaw bu salte jëf ji nga xamante def nañ ko maanaam commande politique la te dictature dëgg la moom Bougane Gueye Dany daal en tout cas nga jëkk nga ñàkkaay nee na de résistance jot na de way dew sam waa baax na yéene kaay bi di la salay naama en tout cas daal Barthélémy Dias soo moytuwul fa muy mujjee du neex ma pom du neex ay mbokam parce que fi mu nekk nii moom perte na Assemblée nationale ginnaaw bañ ko fa daal di dàqee moom moomee di Barthélémy Dias soo moytuwul noonee lay jaari waat daal di perte li nga xamante mooy maire bu Ndakaaru en tout cas bukki ba ko matoon foofee ca Assemblée bañ dàqee ko fa bukki googee soo moytuwul moo koy yóot fa séene ko mat ca mairie bu Ndakaaru ñëw bukki ba mat kay ñoom la yéene gaay di xëye foofee ca Pekes muy ñuy jaay gerte gi maanaam jaay goo xamante ne prix ba respecté wuñ ko la ñu jàpp ci moom mu toll ci ñaar fukk ak ñett ci ay tonnu gerte waaye ndaw samba seetal ma di en tout cas daal koy cëkk ñàkkaay nguur gi ci boppam jël nag prix goo xamante ne da koo fixé ci marché gi ngir ñu koy jaayee ku ca bëgg nga daal di koy jëndee en tout cas am na ñoo xam ne respecté wuñ ko ñu ndiiral yéene kaay bi 24 heures en tout cas foofu ca Pekes daal ñoom tabli nañ ko tokku ñu foofu fekk dañ lay jàpp moo tax jàpp nañ lu toll ci 23 tonnes ci gerte waaw kay waa baax na ubbil ba yéene kaay bi di la ñu fekkat fa nataalu kookee di journaliste di Madiambal Diagne ñu convoqué woon ko dem mu woy jun foofee ca tribunal ci vendredi gi waaw Ousmane Sonko moo ko jébaloon a plainte wante en tout cas nga yëg nga ñàkkaa yëg dem daal këram la daal di fanaane libre na maanaam set na maanaam yoon setal na ko lu jëm ci plainte boobee moo tax moom Madiambal Diagne daal nee na en tout cas képp koo xam ne jàppale na ko moom mu ngi lay daal di mosawu ba noppi nag di la féliciter di la jaajëfal ci li nga xam ne def nañ ko muy ab témoignage ngir mu libre waaw soo nekkee ni doon daal na koy bàyyi mu delluwaat wante en tout cas nga yëg nga ñàkkaa yëg mbir ma des na dee yeneen ñaari plainte ñu ngi ko fay xaar mu nekk ñaari plainte yoo xamante ne nii homme politique yii ñoo ko daa def muy Diop Taïf
ak keneen koo xamante mooy Abdoulaye Sylla ñaari prête yooyu yee kay moom mais di ma jamal dina ko wuyu ji yoon bàyyeegu ko kon waaw bil yéene ka ab di libération nga fekk fa nataalu jiite réewum Sénégal Bassirou Diomaye Diakhar Faye en tout cas nga jëkk nga ñàkkaa yegg moom daal fixé na date koo xamante ne nii waaw dañ fay fas yéene waxtaane de ba noppi nag tas ñaari constitution ya muy li nga xam ne mooy conseil économique social et environnemental ak li nga xam ne mooy conseil des collectivités territoriales ñaar yooyu soo moytuwul tey ci samedi gi dinañ koy waxtaane te soo moytuwul fa muy mujjee mooy ñu tas ko ana fu wane te mujj ak gëtam yéene kaay ci delluwaat muy budget goo xamante ne ci 2025 yi la ñu fas yéene joblu muy liggéey Sénégal ci nguuruk Diomaye loolu mu nekk budget bu njëkk ci gouvernement bu Diomaye yàlla barkeel ki ñuy ñaanal mu barkeel moom la li quotidien sport daal di xëya mu nekk Pape Thiaw entraîneur sénégalais boobu daal nañ koy tabaat mu continuer fas yéene way yore gaynde ginnaaw bañ fa génnee ki la di Aliou Cissé mu nekkoon tàggatkatu gaynde ki la di Pape Thiaw daal en tout cas moo ko fas yéene wuutu kon baax na Pape Thiaw daal remplacé na kookee di Aliou Cissé en tout cas daal ma yëg nga ñàkkaa yëg fédération sénégalaise de football daal nee nañ ko fexeel rek bu qualifié ñu ca mondial ba fex seenee jël coupe bi Maroc kon su boobaa dinañu xool ndax dañ koy bàyyi mu continuer am déet alhamdulilah tey waa pencum ndawi réew ma muy député dinañu waxtaanee ngir tas li nga xam ne mooy conseil économique et social et environnemental ak li nga xam ne mooy conseil di collectivité territoriale ñaar yooyu daal dañ kaa bëgg a tas voilà Diomaye woote na tey incha allah gars yi yaa ngeen jëf bu leen fàtte ngeen abonné partager commentaire wax ñu seen xalaat yaa ngeen jëf mu yendoo jàmm